asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu mbokki info réew mi yëpp di ñëw ci li ngeen wax nii ci bis bi nag day sunu bis ñun ñëpp sëñ Bara mën na su ko tudd ndam wëlbatiku it borom bis bi di sëñ Basiru di sama xarit jikkoom nag may na ko lu mu nekk bu gestoo gistu ci rawati nag tubaar fakal la yàlla defit juddu bi it ci cërëm ci kër sëñ Bara yi kon liggéey bi moom noo ko séq maag moom nu bokk ko it muy borom jikko ju rafet nag di ko jotal lu nu xewle suba ba ngoon boo gëstoo gis ko du toog ay fanit te du la nemmiku boole ko it ay taxawaay yoo xam ne day matali sëkk ku nangoo sonn ci doomi aadama la Serigne Bara nag buñ ko defalee bis bi ci jamono bii nga xam ne mooy jamonoy tawat te daan def jamonoy nawet sëñ Bara da daan jóg di wër réew mi booba garab bariwul booba médecine bariwul waaye daan wër ma ngay bind ca tànki nit ñi di leen bindal loo xam ne ay ñaani fekki déwén la kon bu nu ñëwee ci jamono bii ñu def bis bu mel ni tuddeewaat ko sëñ Bara nanu am rafet njott ci jamono bi am rafet njott ci li xew te xam ne loolu rek incha allahu rabbi yàlla sama borom yàlla dina ci def jàmm def barke ci réew mi ndax sëñ Saliou kat daf ma daan wax naan ma aw ay li fekk yaa ngi koy dégg rek muccagoo kon nag bis bi am nañ rafet njott ne luy mucc la sant nag sunu wéyjur yi du sunu xarit nga xam ne moom dafa àndoon ak suñu ay wéyjur ci taxawaay bu rafet liggéey ci réew mi nag liggéey bu am solo xam ne mën nañ ne ci drapeau yi réew mi la ci la bokk tey boo xoolee El Hadj Ablaye Mbaye Peex mi xool ñoom Cheikh Samb ñi ñoom ñii ñëpp moom moo leen teete jàppale leen taxaw leen buñ ko fekkee rek te cërëm ca Tiwaawoon mooy cërëm ca Touba kon moom it maa ngi koy ñaanal yàlla fekk aw fanam di ñaan yàlla it seen télé bi nag nekk teeñeer boo xam ne suñu borom dana ko jëmee fu nekk ci àddina jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaare site internet bi di réew mi di sant yàlla ci teewaay bi ñu teew fii ndax su ne culturel sëñ Mamadou Lamine Bara ñu tuddee ko sëñ Bara ñu tuddee ko maam Thierno Birahim te ku ne xam ne ba sëriñ Touba bi muy dem ci géej gi ñi mu fi bàyyi woon mooy sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou ak sëñ Bara te ñoom ñëpp maam Thierno Birahim da leen bàyyeeloon te gannaaw ba mu nu mu delsee bis biñ gënoon remarqué maam Thierno am lu ko naqari mooy bi sëñ Bara tawatee ba mel ne kuy génn àdduna keroog maam Thierno dafa jooy ne yàlla maa ngi lay ñaan bu fekkee doomi sëñ Touba ji nar naa dem nga yóbbu mu daw ball mi sama taaw wala Faati sa Jóob sama ndey wala nga yóbbu ma te bàyyi fi doomi sëñ Touba ji moo tax kóllëre ak sëñ Touba ak taalibe ak sëriñ kóllëre ak sëñ Touba ak maam Thierno ak taalibe ak maam Thierno ak sëriñ Touba di koy gën a feeñal sëñ Mamadou Lamine Bara daf cee bokk moo tax tey bu njëlee bis bi tuddee ko sëñ Bass Xaadim Awa ba jël ko tuddee ko dañ ci sant yàlla bu baax ndax def na loo xam ne nii ñëpp a ko war a def ndax yoonu murid moom boo nee sëriñ Touba mënoo ko wax te waxoo maam Thierno ndax ñoom ñaar ñoo ko bokk sos moom la ci àndaloon te moom rek la wóolu woon tamit ba muy dem moom la dénkoon te bi mu bisee tamit laaju ko kon nag bu ñu ko tuddee bis bi tey képp ku dëkk Daaru Musti rek war ngaa ñëw moo tax ñun ñëpp ñu teew si fi daal loolooy suñu teewaay ci bis bi. mel ne ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bassirou Khadim Awa Ba day fecc kóllëre ci diggante li nga xamante ni moo doxoon ci ñaari kilifa yi ana tey ban gis-gis nga am ci mbir moomu la. moom jàmbaar la nit moom boo nekkee ci lu ñuy wax tariixa wala nga bokk ci ay kër da ngay fexe ba ñëpp ràññee la ci Serigne Bass nag li ñu ko ràññee lu baax la ndax dañ ko ràññee ci def lu baax dañ ko ràññee ci jokkale dañ ko ràññee ci xamle dañ ko ràññee ci lépp loo séen ci lu baax rek loxo ma nga ca moom li am lépp da koo delloowaat Serigne Touba moo tax jëf juré ji nga xam ne am na ko bari nañu ko bëgg waaye moom la ko yàlla jagleel kon nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu koy gën a man te lim ciy sàkku digganteem ak Serigne Touba yàlla defal ko ci. mel ni mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tegu nañ fi ak lim bu takku macha allah fi mu toll nii dégg nañ li nga xamante ni moom mooy jàngoro yi coronavirus gi ni mu mel ci jamono ji ñu toll nii fii ci Sénégal rawatina ci ginnaaw Touba ngeen bawoo foofu nekk tamit kilifa yi dëkk ba ana ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci box boobu la. moo xanaa di sant yàlla rek xanaa di ak di fagaru moom lu baax la ndax loolu ci lislaam la bokk nit moom da ngay fagaru rek fagaru daal moom dafa am solo na ñëpp fagaru rek waaye nag gëw ma ne Touba nit dana fa loroo ndax damaa gis ne ca Italie gam nekk nga xam ne fa la Moodu ya nekk déggaguma benn Sénégalais bu mu fa dal déggaguma ko Espagne déggaguma ko Siin kon buñ ne am na Touba it du ma ko weddi ndax du ma docteur waaye it xam naa ne damaa jàpp ne tamit kon daa ñëw Touba ngir fajoo fa waaye Touba moom kenn du fa loroo waaw bis sëñ Touba yi moom na ñëpp ñëw rek te xam ne sëñ Touba moom ay mbiram moom
ku am jàngoro boo ñëwee ci moom rek mu saafaraal la ko. ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak waa réew mi tàggatoo ak mbokku téléspectateur info réew mi. waaw maa ngi sant ñëpp di leen sant di sant waa info réew mi di sant Serigne Touba di delluwaat di santaat Serigne Touba tey ñaan lii nga xam ne ñu ngi koy wax ci réew mi bu fekkee am na yàlla na ko yàlla saafara teñ fagaru rek te xam ne Touba moom képp ku fa dem doo fa jëlee tawat waaye da nga fay fajoo rek asalaamaaleykum wa rahmatullah.